maa ngi leen di nuyu presse bi nga xam ne ñoom ñoo fi teew yéen ñëpp donc di am mbégte ak kontaante di teew ci conférence de presse bi nga xamante ni nii suñu frères yi muy les sentinelles du projet ñi nga xamante ni dañu mës a taxaw donc ngir défendre li nga xamante ni nii moom mooy projet bu Pastef bu ñu nee projet bu Pastef nag yaakaar naa ne ñi mu njaboote dafa xaw a yaatu du rek ay militants wu Pastef mais aussi ay sympathisants ak ñoo xamante ni nii dañu bëgg changement ngir Sénégal donc ci changement boobu nag yaakaar naa loolu moo ñu yàgg boole ak Pastef ñu yàgg ànd di xeex ba tey ñu egsi fi ñu egsi donc ñu àndoon ko ak ay jàmbaar ku xool Mame Pathé Mbaye Mor ak ñi nga xam ne ñooñu la ñu àndal yàgg xam ne fu Ousmane Sonko mas a taxaw en tant que président bu Pastef taxaw nañ ci ginnaawam jàppale ko ànd ak moom ngir li nga xam ne loolu la dig Sénégalais ñu ànd seeg moom lu mu jar nag ñu def ko donc loolu lépp nag li ko waraloon mooy lenn mooy changement pour le Sénégal mooy ñu changer système bi nga xamante ni moom moo fi nekk depuis 1960 wala avant ba léegi te ñu jàpp ne système boobu noonu du mooy doxal Sénégal donte ne nag dina am ay quelques personnes yoo xamante ni nii donc mën nañ ci gis seen bopp. système boobu nag nit ku mas a ñëw ci àdduna taxaw pour changer ko rek te gis nañu ne ñoom dañuy takku ba dëgër ngir détourner la par rapport rek sa projet bi nga xamante ni nii amoon nga ko ngir def changement boobu noonu. bu ñuy fàttali histoire du ñu sax dem ci yeneen dëkk yi mais fii Sénégal ñu ngi fàttali histoire Mamadou Dia ak Senghor xam nañ ne Mamadou Dia bu ñu waxantee dëgg rek xam nañ ne système bi daf ko isolé ba pare emprisonné ko. ba pare tuumaal ko ne doon def coup d'état te alors que bi nee ba ci biir xam nañ ne li ñu doon wax yëpp dara du ci dëgg Abdou Diouf Abdoulaye Wade digganteem ak Idrissa Seck ba egg ci Macky Sall ni ñu ko njëkk a def mooy dañu fexe ba tàqali ko ak ñi nga xamante ni nii ñooñu la àndaloon ñu créer seen parti di xeex ba ñu jot ci pouvoir loolu nag la ñuy bañal suñu frère suñu grand mais aussi suñu camarade muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko wax ne ko tey. ñun ñëpp xam nañ ne ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon démb ànd ak Macky Sall ba léegi am na ñoo xamante ni ñu ngi biir palais te am na ñenn ci ñoom ñoo xamante ni nii mënuñu nangu wala mënuñu nangul ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko li nga xamante ni loolu la ko yàlla may aussi li nga xam ne loolu la am pour xeex pour changer leen ñoom fi ñu nekk pour changer système bi. donc loolu nag bu amee le président Ousmane Sonko génn def vidéo wax. ñun ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko du génn ci mbedd mi rek di wax ci loo xamante ni ay problème personnel la ànd ak moom entre moom ak président Bassirou Diomaye Faye waaye nag président Ousmane Sonko dafa am responsabilité boo xamante ni moom moo tegu ci ndoddam responsabilité boobu mooy lan mooy dee seen bopp lépp loo xamante ni projet bi laaj na ko ñu def ko ñooñu kat li taxoon ñu doon topp Ousmane Sonko moom mooy changement. te tey le président Bassirou Diomaye Faye malgré moom mooy le président de la République mais bu fekkee ne changement boobu noonu dem nañ ba 2029 changement boobu amul Bassirou Diomaye Faye bu ko neexee mu dox ndànk dem tëddi njaga ñaaw jor ay toolam di bay waaye ki ñuy waxal moom mooy Ousmane Sonko bi nga xamante ni nii démb ak barki démb moom moo doon génn ci mbedd mi donc di woo ndaw ñi pour ñu génn di wax le président jox nañ ko tous les pouvoirs jox nañ ko président de la République assemblée nationale mi ngi fi. bépp loi boo xamante ni nii parce que nag gis nga gars yëpp xam nga lan moo leen yàgg a nax mooy respecter loi yi respecter règlement yi donc topp protocole bi protocole dëgg la règlement dëgg la mais bu ñu fàtte ne ay nit ñoo ko fi teg lan moo tax ñu teg ko fi ak ci yan anam lañ ko tegee mooy fexe ba protéger li nga xamante ni nii loolu mooy seen ay intérêt personnel donc loolu nag bu amee ñu jox la assemblée nationale pour ngay changer ay loi ma dama gëm ne tey fi ñu toll nii gëmoon naa ne war nañu mën a dem ci loi de référendum boo xamante ni nii tey dañuy fal Ousmane Sonko vice-président bu Sénégal pour gën a yokk ay pouvoir am ngir mu mën a gën a jàppale président Bassirou Diomaye Faye mais aussi gën a contrôler li nga xamante ni nii moom mooy système bi man loolu laa gëm parce que ñun ñëpp gis nañ Donald Trump bi mu ñëwee Amérique ak ñu mu fa ñëwee malgré dañu naan administration Trump mais gis nañu ne
am na yenn protocole yoo xamante ni mais daf ko xotti sànni fële parce que dafa jàpp ne lii ay caaxaan la ay intérêt ay ñenn ñoo xamante ni nii soit ay lobbying la wala yu demee noonu ñoom ñooy préserver seen ay intérêt pour def loolu. Abdoulaye Wade yéen ñëpp da ngeen dégg Moustapha Diop di nettali ne bi nga xamante ni ñoom ay seen reporter lañ journaliste buñ masaan a dem palais protocole bi li wax dañuy wax 45 minutes yoo xam dañuy toog diggante laaj ak tontu mais bu paree Abdoulaye Wade lan lay def da leen di woo ne leen léegi nag protocole bi jeex na lii nag entre man ak yéen la ñëw leen ñu waxtaan. kon je pense que foofu dafa am fu muy toll dëgg la xool loi ak règlement am na solo mais aussi xool li nga xamante ni yow nan ngay fexee ba kenn du la isolé ak ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bi lu am solo la. léegi li ñu wax mooy gis nga tey mënuñu comprendre parce que gis nañ benn nit boo xamante ni moom dafay def des politiques politiciennes moom jàpp na ne li ñu ko jàngaloon école des partis depuis 1960 jàpp na ne mën na ñëw dox ci maayanu sénégalais yi naan Ousmane Sonko bu delluwaatee assemblée nationale moom. dafay delluwaat assemblée nationale wala sinon dinañu bunkeriser li nga xamante ni moom mooy assemblée nationale bi ngir assemblée bañ a liggéey. gis nga moom bu fekkoon ne am na fit bu pour def loolu noonu biñ ko wàccee mairie Dakar du daw di dugg si ay Auchan di jënd ay chocolat nañ waxante dëgg. bu fekkoon ne am na fit boobu noonu li muy wax nii du dem dugg si ay Auchan naan day jënd ay chocolat wala di jënd ay bonbon ñi ngi koy xaar nag. moom dañ ko condamné définitivement dàq ko assemblée nationale ne ko amatoo droit nekk député amatoo droit nekk maire Ousmane Sonko condamnation bi ñu ko condamné ñuy profité di def seen ay manipulation nañu xam ne dafa am benn loi boo xam ne moom moo fi jaar dund ko ba mu set wecc kon je pense que loolu nañu ko bàyyi. beneen bi fi may daanalee moom mooy si société civile bi société civile bu Sénégal li ñu leen di woo mooy la neutralité mooy société civile taxawaay bi moo war a nekk. nekk ci diggante askan bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bi mais société civile boo xam ne dafa far ci benn côté loolu mënul tudd société civile te ñun ñëpp xam nañ nag li tax ñuy lappi-lappi parce que attention man dama nekkoon seen biir yàgg ñoom di xeex ak ñoom li tax ñuy lappi-lappi lenn kese la mooy financement yi nga xam da doon jógee extérieur di ñëw Sénégal ñu leen koy financé ñu naan dañuy créer ay séminaire suba ñu dem résidence Mamoun suba ñu dem beneen hôtel di def ay séminaire yoo xam ne askan bi amulu leen benn njariñ loolu nag pouvoir bi ñëw ne loolu dootul am. parce que ñun ñëpp xam nañu ne li ëpp souvent ci ONG yi nga xam ne ñoom ñooy financer les sociétés civiles xam nañ ne ci biir dafay rax ñoo xamante ni nii dañuy nekk donc ñoo xam des mercenaires ay nit yoo xamante ni dañuy fay jaar pour mën a stabilité am réew suñu réew mi di Sénégal nag du ñu nangu kenn du ko déstabiliser te képp ku ko nar a déstabiliser dinañ jàkkaarloo yow xeex ak yow merci beaucoup. donc instant bii dañuy jox juste ki nga xam ne mooy ak Khadim ñu wax juste pour une minute ku ci nekk une minute ku ci nekk une minute avant ñu jox ko Mame Diarra ak Mame Khadim donc Serigne Ousseynou Laye tu as une minute. Il a une minute. Serigne tu as une minute. waaw asalaamaaleykum bismillahi rahmaani rahim ñu ngi nuyu assistance bi fi nekk yëpp pratiquement suñu grand Mame Pathé ak Dendal yëpp ak Mor bon li ma bëggoon tàmbale muy li ñu waroon wax yëpp sama confrère yi fi jaare wax nañ ko leneen laa bëgg mooy rassurer les partisans rassurer les militants rassurer vraiment la population sénégalaise sur ce qui se passe actuellement